رمضان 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 يا حبيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bañ leen nuyoo te nuyoo ba gën a matale di nuyoo waa aljanna muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weer wi ñu nekk weeru mag wi di shahru ramadan mubarak nga xamante ni si suñu borom moo ko farataal ci képp koo xamante ni si ab jullit nga boo ko fekkee te amoo benn ngànt nga woor ko ndax fa man shahida minkum shahra falyasum képp koo xamante ni si fekkee ne weer wi na ko woor. waaye ginnaaw ñëwee bi ak ziyaar bi di ñaanal xalifatu am li taifatil muridiyya Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. ndaka noonu ngi leen di dalalaat bu baax ci seen site bi di wassare.net nekk site boo xamante ne si bu am importance la ak liggéey bu am importance bi nga xamante ne si ñu ngi koy jëmbal ci weeru koor bi. ñu leen dalalaat bu baax ci seen émission bi ñu duppee yor yoru koor. tey nag ñu nar a ànd ak yéen ci gan gu màgg gan gu tedd koo xamante ne si dootuñu ko présenté benn yoon muy Cheikh Salih Bousso Basir. kon balaa ñu guddal rek dañ koy jox mu nuyoo ñu doog a jàll ci li des insha allah taala. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Fadal ñoo ngi am mbégte bu baax ci dalal gi ñu dalal seen Wassare fay nag ndax loolu dañ ko jàpp tëfe la ndax ku jóg ngir tasaare islam ak diine islam loolu mbégte mu rëy lañ ñu def kon xam naa ñu ngi dégal kàddu soo wax. jërëjëf Cheikh Salih ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci kàddu yi nga xamante ne si jàllale nga ko rek ci ndokkeel bu baax. tey nag ñu war a ànd ak yéen ci émission bii di yor yoru koor ci thème bu am importance thème boo xamante ne si mën nañoo wax ne mooy turu doomu aadama muy infaq fi sabilillah joxe te yàlla tax mu nekk thème boo xamante ne si war nañ toujours rek di ci waxtaan ndax boo xoolee jamono léegi nay gi tasaaroo na bëgg gi bëri na nit ñi nangootunoo joxe dara kon nag buñ indiwaatee thème bii di ci waxtaan kon nekk na thème boo xamante ni jaar na it ñu waxtaan si. kon bala ñoo xaabaabal dañuy jox suñu Cheikh Salih mu indi li luñ ci tënk rek boo defee ñu mën see jëriñwaat bu baax a baax. kon Cheikh Salih ñu ngi lay dalal ci seen site bii di wassare.net nga indi ni loo xamante ne si danañ ci mën a jëriñu insha allah taala. auzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi arrahmani irrahim. alhamdulillahi alladi lahu al-izzatu wal-jabarut بيده الملك والملكوت وله الأسماء الحسنى والنعوت ثم أزكى الصلوات وأتمها وأبهى التحيات وأكملها على ينبوع العلم والأدب سيدنا محمد مبعث الكمال في العجم والعرب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ginnaaw bañ sant Yàlla julli si yonente bu tedd bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. tey nag ci bëccëgu weeru koor bu tedd wi di shahru ramadan alladi unzila fihi alquran dañuy ñëwaat ngir ñu fàttaliku ak yéen ci tam bu am solo ndax kat fàttaliku day leen ak nit fa zakkir in nafaat zikra sayazakkaru man yaxsha wa yatajannabuha al ashqa. tey nag ñu war a fàttaliku ak yéen ci tom bu am solo muy sànq suñu mbokk mi doon ko junj mooy al infaq fi sabilillah maanaam joxe ci yoonu yàlla. al infaq nag da di tomb boo xam ne ngir ñu mën see waxtaan dana ajoo ñu fóotal ci lool ndax jamono ji ajowoo na ko te dafa nekk tomb boo xam ne dafa ñëw ci heure bi mu war a ñëw moo tax dañuy tënk waxtu bi rek indi loo xam ne mbokk yi dañu si mën a jëriñu incha allah. al infaq fi sabilillah dafa am ay shurut yoo xam ne day tax ñu mën a li ñu may al infaq fi sabilillah maanaam nit ki buy joxe day ci la yéene ne li may génne waxa def gi yàlla doo ko tax sant ak yoolam ak ngërëm te yaakaar ci yàlla سيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى
maanaam la moo tax mbir mi jug maanaam joxe ngir sàkku yàlla dogu wala sooxu yàlla te infaq fi sabilillah alquran karim soñ na ci ay ayat yu bëri ron na ci yoo xam ne day wane ni mu amee solo ak gën yi nga xam ne nekk na ci bokk na ci rek ay bi naan aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir yàlla subhanahu wa taala dafa wax nit ñi ñu gëm ko gëm yonenteem joxe li nga xam ne yàlla da leen kaa wutal ndax kat ñi nga xam ne nag dañoo joxe gëm yàlla ñooñu dañuy am yool bu mag kon dañuy tegtaloo ci aay bii rek ne suñu borom subhanahu wa taala dafa wax jullit ñi ñuy joxe te ngir ahmiya bi mu am rek ginnaaw bu mu waxee al iman dafay toftal al infaq kon ñu xam ne al infaq fi sabilillah lu am solo la tamit ay ahadis yu bari ron na ci yoo xam ne yëpp rek day tegtale ngeen li ñu am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee bokk na ci xadisu abi hurayra anna rasul qaal anfiq yabna adam anfiq alayka min xadis qudsi yàlla nee na yow doomu adama joxeel boo joxee de ma joxe sa kaw kon ci ñaari xadis yooyu ci xadis boobu ak aaya yooyu lañuy déggee ne suñu borom subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo soññee ñu jullit ñi ñu joxe ngir yoon yàlla ak ngir jëmmam ngir ahmiya bi nga xam ne daka am kon bi ñu xamee ne infaq suñu borom subhanahu wa taala soññ na ko yonent bi soññ na ko kon dañu xam ne loolu dafa am ay samaraat ak ay fadail yu bëri ay ngëneel yu bëri yoo xam ne moo ngi làqu si biir te suñu borom subhanahu wa taala wa saari'u ilal xayraat kon ñu si njëkkandi kon moo tax dañuy ñëw tudd lenn ci samaraat yi nga xam ne am na ko ak fadail yi nga xam ne mu ngi ci biir ñu njëkkee ko rek ci xadis bi ma njëkkoon wax sànq mooy anfiq yabna aadama anfiq alayk xadis boobu al imam an-Nawawi rahimahullah da cee def ab taaliq bu am solo ne xadis bi mooy tolloog ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlif maanaam lépp wax nañ kaa joxe ci lu yiw rek yàlla dañu koy wutal kon dañuy déggee ne nit ki bu joxe la mu joxe nekkul ne dafa manqué ci alalam déedéet waaye da nit loo xam ne dafa dolleeku ci alalam maanaam loolu gëneel lu bëri tamit bokk na ci meññit yi nga xam ne infaq da koy wane da koy def jullit bi mooy da koy laabal day laabal ab xolam da koy jégloo yàlla te xam nañ ne aljanna kenn dafa dugg illa man atallah bi qalbin salim mooy koo xam ne dafa ñëw ànd ak xalbu salim bu mucc te xalbu salim bokk na ci mooy nga am tuhratul nafs ak qurba ilallah te nit ki wasila li gën a gaaw pour ñu mën a am loolu mooy muy joxe te ñu xam ne maanaam nit ki bu jegee yàlla loolu mooy ak texeem ci addunaam wal ilaax ak alaxira tamit ay infaq fi sabilillah ab yoon la boo xam ne day am nit ki fa lay yaaree pour mën a am bëggalu yàlla ak suñu saawata da koy gërëm te ñu xam ne ñu suñu borom yoon saasam wax na ay ayat yu bari yoo xam ne day wane ne nit ki bu ko suñu borom bëggee lépp lu mu bëgg dana am ndax benn xëy na fa ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazii yasma'u bi wa basarahu allazii yubsiru bi ba ci mu ne wala in sa'alanii la u'tiyannahu wala in ista'aazanii la u'iizannahu lépp la ñu jàll maanaam nit ki su ma bëggee su ma ko bëggee damay nekk ak noppam di nekk ak gisam lu ma laaj ma jox ko ma musal ko kon te wasila yi gën a gaaw pour loolu mooy ñu joxe ci yoon yàlla ba léegi bokk na ci samaraat yi nga xam ne infaq da koy wane maanaam dafa bokk ci at takaful al ijtimaai maanaam nit ki bu joxe masal nit ki bu joxe ko xam ne dafa xawoon a néew doole bu ko dimbalee bu jugaat loolu day wane ne kon ijtimaai bi ñoo ngi def takaafu seen bi te suñu subhaanahu wa taala wa taawanu ala al birri wa taqwa maanaam nit ñi bi ñuy dimbante dañuy dimbante ci lu baax te takaaful ijtimaai googu mu jaaree ci infaq loolu day wane ak yoon bu bëri bay tamit nit ki bu joxee loolu bu joxee su nga mu joxe ci yoon yàlla day tegtal ak dëddum ci àdduna te yéen bi ne izhad fi dunya yuhibbuka Allah wa dhar fi ma anna yuhibbuka an-nas
maanaam boo duggee ci adduna rek yàlla subhaanahu wa taala da lay bëgg te waxoon naa li nekk ci bëgg yàlla te boo dëddoo ci nit ñi liñ moom nit ñi bëgg la te nit ñi moom daanaka buñu dee ba bëgg la waxal la ko lu muy ak mucc gu mag tamit ay faaq bismillah day dimbale nit ñi mu faggu maanaam cofeel nit ñi ak warmaal ko te loolu rek bu ñëwoon foofu rek dana am solo te tamit infaq nit ki bu joxee dërëm ba mu joxe loolu da koy faral fukki ñëwteef dërëm boo joxee da lay faral fukki ñëwteef ñu doon ne as-sadaqatu fil xatiya kama yutfi'u al-maa'u an-naar moom comme ni boo jëlee sawar di ko sot si ndox ni muy gaawee fay noonu lay joxe di fayee say ñëwteef waaw mu nekk xadis sharif tamit waaye ginnaaw bañ xamee njariñ yi nga xam ne al infaq am na ko il faut ñu xam njariñ fan la gën a mën a ëppee li nekk nag suma xawataan da ngaa teg ci ay nizaam ak ay baraami maanaam njariñ fi mu mën a ëppee insha Allah wax ay xadis yu bëri xaalis ba rek mu ne njariñ fi mu mën a ëppee mooy nga li nga joxe nga jox ko sa wàññoon ndax kat boo ko joxee loolu day signifier ñaari mbir mooy sadaqa wa sila dégg mu ne xadis bi dinaarun anfaqtuhu fi sabilillah wa dinaarun anfaqtuhu fi raqaba wa dinaarun tasaddaqtu bihi ala miskin wa dinaarun anfaqtuhu ala ahli a'zamuha ajran ala ahli maanaam ñu sax nee na dinaar ba nga xam da nga koy joxe ci sabilillah man ne kuy jihaad wala kuy dem xare nga dimbale ko wa dinaar wax da nga koy joxe ci goreel ab jaam wa dinaar wax da nga koy joxe ab miskin wa dinaar wax da nga koy joxe si waa kër si gën a ëpp solo si gën a ëpp yoon mooy li nga xam ne da nga kaa dimbale sa waa ñooñ kon infaq fi muy ëppee gën a am samaram mooy nga joxe ko soo fi ñu tëjee rek mooy infaq bi nga xam ne da nga joxe say aqaarib moom say njëriñal wax naa ne sànq si monsieur daan ne loolu boo ko joxee day nekk ñaari sarax day nekk ñaari yokk maanaam day nekk sadaqa wasila maanaam boo joxee boo saraxee day am wàccuwaay ku saraxe wàccuwaay ku jokk mbokk kon xam naa dañuy suufee foofu ci kàddu rek ñu xam ne lépp loo xam ne jànnet fi lu jub ci tawfiq yàlla lu fi jaar lu dëng kon suñu matadi la ak suñu ñàkk jub wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëñ Baye Sall ci waxtaan bu am importance boobu xam naa waxtaan bi lépp leer na luñ ci dool rek day gën a dëntal waaye du ñàkk ñu def ci tuuti ci ay tànlikaat yoo xamante ne si dañuy leeral rek kon bu ñëwee ci alquran karim su borom yi wax naan lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna fa inna allaha bihi aliim du ngeen joxe dara lu du ngeen bu ngeen joxe da ngeen joxe ci li ngeen gën a bëgg daane nag bu ngeen joxe dara lu ne yàlla da ko xam kon doomu aadama bi du mu joxe bu fekkee ne yàlla moo tax suñu borom xam na bu fekkee ne yàlla taxul it suñu borom xam na ba tey bu ñu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax naan al yadu ulya xayru min yadi sufla kon loxo bi nga xamante ne si mooy xëy di joxe moo gën fuuf loxo bi nga xamante ne si day xëy di téye daan na wabda liman ta'ul waaw booy joxe nga tàmbale si ñi nga xamante ne si da nga leen a njaboote ba tey daan ne waxee sa maa kaana an sarifina sarax bi gën mooy bi nga xamante ne si mooy ginnaaw ba nga ñàkkee yoroo dara mooy sarax bi gën loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon xanaa rek dañuy tënk foofu waxtaan wi ndax xam naa luñ ci dolli rek dañuy gën a guddal di leen jox dig dajee ci beneen émission ci beneen tomb ci site bi di wassare.net ci émission bi ñuy wax yor yoru koor mbokk yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ramadan